Salam salam sama abona yi ñu na len mat man la Dibor ma ñëwaat ak yeen rek ci la cuisine de Dibor dal len présenter ben plat bu gaaw bu ñuy wax ragu ragu bi ragu men djufa la comme nima len koy waxe bi mom plat men djufa la wax deug deex yalla tay mom dama ka andi waat rek plat bu neex la bi nga xamantene dal lula neex def ci lu jëm ci xéetu yap jël na yap mu ngi ni ak bax bi ma raxas bo mu set def ci touti rek sandi ko ci duga yaax mu ngi ni def sama yap bu baax dagate ko mom lay jël ni soti ci ciñ bi def ci touti tamate ñam mu ngi ni def ci pomme de terre def ci carotte yek yoy ma sa doon bi ma bagaté ni carotte navet haricot vert céleri mi ni ak soble bi ak poireau bi wala wa kay mi ni dam ko ci def tout rek mais mère bi mom xam nga yépp daanu ko ci won def fi yépp céleri be ki bi daanu ko ci won def poireau bi mais ma sa doon bi si on djel ay mbax ak affaire yoy bolé ko ci yap bék yoy bo mu gëna saf yéna ma gëna xam xam nga rek ant radu mom mu mën nga ko toggé num la nexé rek waaw man nak xab bi la djel tay batim la bi di solto nak macaroni bi la koy toggé né bi am tay ant pat pat rek la légi bo djam li ki bi nu tuddati pobaru dom be nek ni ma paré tibbu ci sama ki laaj bi ma defone fele ma paré won len ko dam ko faté pi nak amna curcuma amna ay mélange d'épices la dal amna sax coriandre ak poivron amna mélange fi mélange d'épices la rek mom la jël ni def ko ni à côté mako ci sandi da ci neex da ci gëna am goût rek pour togg sama ragu nak man huile ki huile d'olive bi lay utiliser mais kumu neex tam nga utiliser huile normale bi rek mais man may faral di ci def huile d'olive bi wa ok tek na sama ciin def ci ndox mané rek mané hé mo rosi ko mais mané hé tam ma tumbal ko ci ni yap bi raxas nako mom set mom lay jël rek soti ci def nank wala mo ki tis ni rek ok gis ngeen dakk bi rek nak la defagu ngi ma def touti sel rek sandi ci touti xorom sandi wala ak sa man ci huile d'olive bi lay def touti rek ne baye ko mu dugg ak mom ni la la koy doré gis nga may ni di ci sorti tamate bi ko defé ni rek lay def rek baye ko mu bax sorti ci épice ma len wonon sank mu ngi ni ak power bi tanto dem na ci tek bu ko defé nga baye yapp bi ni nak mu ñor ba ci kanam tanto épice bi tamit amna ki def na ci ben bouillon de légumes bi ma ki won fi légui dañ ko tej ni rek baye ko mu ki sank ci baangi ni di bax nak gis nga ndox bi jeexagul mais comme ragu la rek damay doldi waat ndox benn yoon rek bu ko defee yàpp bi gën a ñor naar ma tëjaat ko nii ba ci kanam
bax la tank may def ki bi soble bi tout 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 soble bi ni ak ki bi ben soble rek la def ak ki onion vert bi ni am defna poivre ba pare defna ci épice wu ki bi mélange d'épice bi ma ci def am sank wané hanga def ci kit manger ni rek lay def tay nak bi mom sama goro sama sama jëkkeur sama rak la ko bi may umi jay mi jay sa pla baangi ni may to gatt di mom yow rek la koy may doko bokk ak kenn mi ni mo lay dooral la gaaw bay bëgg di yomb la pla mer yu fa la yena ma gëna xam ngeen ne mos legi gis sama son purée ay may defar na mi ni ci la ci bu kuddu rek fam ko mën na ko sax baña dubbu sa tebbe kuddu rek def ci sa dubbu na ko wal na ko tuti rek def ci kuddu laaj bi ma len won sank def dama def ci bir fam dama mixé soble bi tuti rek ak ki bi ko bodé xol sax comme soupe rek am dal yow diñ bé tamaté yi da pam ci mom rag bi mom yow mo day mir mané ci pay sama max oké massa douane bi pomme de terre bi ma bagatum ko ci legui nak dama koy baye muy bax ni rek mo paré def ci sama ki bi def ci pat bi def vinaigre touti ni mo OK legui mo ngi ni arma sorti sama pasta bi ci sama pasta bi duma ko baxal parce que duma xawa ñu ci bi ni rek la ko ci lesna pasta duma xawa ñu lu ndox bi ni rek lay def ko wañi gaz bi bayyi ko muy bax tuti def vinaigre arma def vinaigre tuti saxna fa tout vinaigre leg nang koy baye muy bax ni ni nak moy ragu menu mes nga comme soupe rek mana leg nang ni dal nga koy teje rek baye nonu ba muy bax dank mo jël sama couvert gi kamu yi bax nak ma ñi gisé wax mi yépp jeex na ñi daal dooro na leen rakku Ya, ini kesian. Bina kelar dan main. Ragu-ragu.
mom ma kay may sama jëkkeur joju sama rak di sama goro mi ñay mu ngi ni ala ko baay ni da nan sal na resa jam ma la ko may ci xol ci dal ñepp bon appétit.